wax ji day wax ju dëggu la wax ju wér ni nii ma jambal mooy yirim mooy ma jambal astafurlah yàlla ñu yàlla muusal ci ñemey nar ak wax lu dul dëgg. dafa am wax ju am solo ju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax joo xam ne ñaar ñii dañ koo firi Yonent bi dafa wax ni moytu leen di ñemey fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, moytu leen ñemey fen ndax nit dana ñemey fen ba ñu dem ba bind fa yàlla sunu borom ne diw ab fenkat la. nee na bu ñu xasee ba bind ne diw fenkat la, lu mu waxati du doon dëgg. xolal mën naa xëy suba daal ne lu weex laa sol, xolal nga gis ne lii lu weex la de, mais bu waxee lu weex la rek yàlla da koy soppi mu doon rouge. wax ji day wax ju dëggu la wax ju wér ni nii ma jambal mooy yirim mooy ma jambal.